alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. ñu taalibe Baay yépp su dara xewee xoolal rawatina micro baa ngi xew boo xam ne ci paa bi paa bas xam nañ ñi koy taxawee ngeen lañ ak fi bokk fan la ak ñi leen di taxamal nii lan la soo ko déggee doo am ngant boo ñëwee fekk dëgg yàlla dañuy jógee Medina suñ dooma maa ngi ànd ak suma ñaari doomi baay di doomi baay Sëriñ Baye Niass radiyallahu anhu Xaaji Mouhamad Seynabu mi ngi nii ànd ak ñun ñaar ñu ànd ak suñu rak Mouhamadul Moustapha muy doomi baay Sëriñ Baye Niass ñu bokk ànd ak suñu doom di doomi taaw yi suñu baay baay Sëriñ Baye ba tey mu tudd Mouhamadul Moustapha suñu mag Cheikh Mouhamad di baayam maa ngi nuyu Cheikh Ibrahim di ko ndokkeel ci bis bii maa ngi ñaan yàlla bis bii ñun ñi ko fekkee nii ak ña amul ay naay fekkee ko sax te am gàllankoor bu mu mën a doon yàlla ñu ko fekkee déwén maa ngi taxaw ci pàkk bii nga xam ne Baay wax na ci xaqi pàkk bi lu bari def na ci yàlla may na ko ci pàkk bi yu bari yoo xam ne moo tasaaroo ci àddina di ko jëriñoo te ba léegi xaajatu muy Kossy gii àndoon fekk ay taalibeem yu baax fekkoon fi ay nit yu baax daaye boo gis ootekat boo gis yoroon ci yeeg xut bu yeeg wali yi ku nekk yàlla dana am ñum la booleet oote bi yàlla dana taxaw de waaye yàlla du oote mukk jël teraangaam jox ko jaamam lu dana ko booleet ñoo xam ne ndigalal oote bi rek lañ amee wut waaye amee nañ bëgg-bëgg bi waa Kossy gii kenn njëkku leen ci Baay kenn gënu leen a liggéeyal Baay kenn gënu leen a baax ci Baay kenn njëkku leen a jëriñu itam ci Baay loolu la yàlla def alika fadlullahi yuti man yasha yàlla mooy joxe ngëneelam koo neex rek la koy jox Baay lim tudd Kossy ci ay waxam yaakaar naa tuddut ko am na dëkk tuddut ko dëkk yu bari xanaa Medina gee mu dëkkee Baay tudd na Kossy tudd na Cham gële mu njëkk a dem tudd Medina ci Rasul am na ay dëkk yum tudd ci àddina bi dëkk yooyu yëpp dañoo am ngëneel ci ñun may waxtaan ak benn nit bii ci sama kër ma ne ko dafa am nit ñoo xam ne yàlla leen may wërsëg waaye dafa fekk ñu bëgg wërsëg wa wërsëg léeg-léeg yàlla jox ko nit du ko bëgg bi bàyyi di wax naan xiina alawtu kanu min duaai buurika fii kanu madal azmani bàyyi mu ne dafa tiim kanu ci avion mu ne bokk na ci samay ñaan nee naa yàlla na nga barkeel kanu gii barkeb dappet xam nga loolu waa kanu sax amuñ itteem defuñ ko waaye nag Baay am na xol yoo xam ne gis na leen ca kanu yoo xam ne doy na mu ñaan ci ne kanu yàlla ko yàlla defal loolu maalam Tijaani Ousmane dafa génn àddina Baay dem jaale ji ko ne leen maalam Tijaani Ousmane yi moo tànn dee ci waxtu wii moo tànn dee ci accident su bëggutoon a dee du dee mu ne moo tànn dee sax ci accident moo tànnee façon bii mu dajeek yàlla moo ko tànn xam nga loolu lu ciy tegtal Baay wàcc na kanu ànd ak coono yaram ak ay métit maanaam Tijaani Ousmane bu mu fekk Baay ci kaw avion bi ànd ak moom ngir wàcc Baay na ko soo ma mënoon a waxal taalibe yi de ñu muñal ma tey ci nuyoo bi ndax sama yaram dafa jagadi ba suba
buñ julee gee ñu soog a def waxtaan mu ne ko du ma wax dara dinaa soppandiku ci seen xol yi benn loxo du jóg. bàyyi mu wàcc kanu ci avion fuul boobu nga xam ne ñoo ko teeru ci kanu mu jaar ci seen biir ba dugg ci oto bi koy yóbbu te benn loxo yëkkati kuut ku yàlla may la te taalibe bàyyi la waaye nag mbëggeel ak ndëggu moo ko may loolu. Cheikh Baye maa ngi fàttaliku ci Koosi gii loo xam ne yàggagut keroog bi ma ànd ak marhum Cheikh Mouhamadul Mamoun yal na yàlla yokk leeram yal nañu ko yàlla fayal ñu penc fii ci digg bayal bi mu andi fi mashruab lu ne yàgg na koo bëgg ci lu baax lu ne jéem na ko lu baax lu ne jéem na koo defal Baye def na ci ba def ci loo xam ne ba léegi li dox bi gaaw dox ak seegu ci te fu mu ko mosaan def rek def naan yàlla na ko yàlla bindal sama sëriñ ci misaanu xasanaatam bu ma ci kenn tudd ci fi Koosi gii lañ toog diggante tàkkusaan ak timis mu andi fi mashru projet boo xam ne université lay doon nga xam ne démbay tey li yonent ne xiyaarukum fil islaami xiyaarukum fil jaahiliyati ida faqihu ñu gënoon démb ñooy gën tey fekkee dégg nañ bi mu ko waxee Koosi gii magi Koosi yëpp dañoo dajaloo def tanaasul ci seen kër yi seen tool yi ne ko nangu nañ ko joxe nañ ko te wallaahi dëgg la woon ci ñoom bu yàlla dogalu toon dogalam bu université bi taxawee da nga gis ne suuf yooyu ñu joxe woon joxe nañ ko te demoon nañ ba ci communauté rurale bi boobu looloo fi am doogul ay commune defal ko ay këyit ba mu leer ñu ne ko lii ñun jox nañ ko bàyyi addiya pour université bi taxaw ci ngoog Cheikh Ibrahima mu ne këyit yaa ngi ak moom ba léegi ku defal loolu doom xam nga ne bëggoon nga bàyyam kon ñëw nañ ci bisu Koosi ñun ngir ndokkeel si ñëw nañ ci bisu Koosi ngir sant yàlla bi Baye Niass radiyallahu anhu liggéeyale yàlla ba am doom ja liggéeyal yàlla ba kooku am doom ji ne dina liggéeyal yàlla moom itam ñu ngi sant yàlla ci loolu baax ñun ñi yàlla may ñu fekkee ko dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin ndax ku santul yàlla du la dolli la in shakartum la azidannakum la yàlla wax shukrook hamdu nag duñ benn ñaari baat yu rot ci alquran lañ bu ne sant lay firi waaye seen ñaar lughatan du istilaahan du benn alhamdulillahi rabbil alamina bàyyi mu ne xéewal yàlla lu mu bëri boo ne alhamdulillahi tënk nga ko waaye nag ba yàlla di wax ak ñooñ yonent yàlla daawuda lu mu la xen i'malu ala daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur yàlla may la milliard nga toog fii nit ñi amuñ dara ñii rafle ñii xiif ñii feebar ñii amuñ ñii waruwaay ñii nangam ñi toog nga toog rek waxtu wu ne nga jël sa loxo teg sedd naan alhamdulillahi rabbil alamin santoo yàlla yow mi am loolu yàlla daf laa wax ne la dundale ci yàlla mi la jox xam na li mu la jox xajut ci benn biir moo tax shukr ak hamdu duñ benn ñu bëri nag ci hamdu rek la ñuy basé wu alhamdulilah déedéet ñaar yëpp boole ko waxal alhamdulilah waaye defal ci jaami yàlla yi hamdan wa shukran alxalqu kulluhum iyaalullah ahabuhum ila allahi anfaauhum li iyaalihi yonent ko wax ñun waxuñ ko sallallahu alayhi wa sallam ma sa toog ak Serigne Mamoun ci Jidda ñu dem umra ji mu jox ma benn ñaan ne ma boo demee ba ca buñ demee ba toog ruknul yamaan yi ñaanal ma ko Cheikh Hassan dem moo ma ko jox mu ne bàyyee ko jox mu ne ñaan gi ko jàng fukki yoon ak ñaar ci ruknul yamaan yi loo bëgg rek yàlla dana ko def mu jox ma ko ne ma buñ demee ba àgg yow la nang ma ko ñaanal ma ne ko loo bëgg mu ne ma njaboot ak Maam Alaaji Abdoulaye Niass gi fuñ mën a ne nag ma ñaanal yàlla bala maa dee mu am benn bis boo xam ne ku nekk ci ñoom jox naa la dépasse nga lekk ko loolooy suma bëgg-bëgg ndax xam naa ne bëgg-bëggi bàyyi la woon
ñu dem ba egg si ruknu lemaani def tawaaf ba pare toog mu ne ma maa ngay dem fële yow toogal fii ruknu lemaani ngi nii jàkkaarloog moom ñaanal ma ñaan googu fukki yoon ak ñaar ma ñaanal ko ma ne ko mbaa du ma yem ci ñaanal la ko rek da nga ma ci jox ndigalam mu ne ma waaw jëlal dama la ko santee rek am nga ci ndigal nit ku baax nit ku bëgg yàlla nit ku bëgg jaame yàlla yi nit ku yiwee nit ku tabe nit ku suufeel boppam ku bëgg sëriñam te fonk ko ku ko liggéeyal ku def xeeti mbaax yépp ku ko def Cheikh Ibrahim Diarra ngi nii toog jógee Mali shahidu ayaan la ci li may wax nii bàyyi ma nga dëkk ba Mopti ziyaare bi bàyyam njëkk a defal ko sëriñ Maamun ci këram boobu mi ngi ci këram gu njëkk gi addiyee jëm indiale daf maa oo ma ñëw mu ne ma bas àndal ak Sidi Arab lii ngeen yóbbu ko jox ko ki mag ci kër Baye ñu séddale ko soxnaay Baye yi man waruma jël addiyee ñoo ñu nekk fi addiyee janam tolloon xam naa ko te ngan googu moom def na ci téeméeri junne atam te booba xaalis amut at mu jot suñ ko ooyee Mopti yónnee ko ñeenti billet dana yóbbu lu ëpp fukki nit ak nangam te tukkim avion lay dox ñu waxee mu ne nañ dem liggéeyal Baye liggéey yi Baye def na ko gox yi ñuy dem Baye dem na ci te oto la ci demee diggante Bamako ak Mopti 650 kilomètres la mën nañ ma oto yu rafet yu baax yi ñu climatiser ko Baye bi muy yoon yi Baye def cee dugg ci camion te dara yóbbu ko du tasaare kalimatu laa ilaha illallah ak benn la Afrique benn la jullit ñi loolu rek ko yëkkati woon ni mu ko defee ci Mali noonu la ko defee ci Nigéria defee ko ci Niger defee ko ci dëkk yooyu yëpp climat yu jafe ak waruwaay yu jafe ak dëkkuwaay sax yu jafe daanaa ko wax na ko yaag Cheikh Ahmad Tidiane da ngeen a niroo mel ni mbir lu tukki métti métti su ngeen wàccee rek ne alhamdulilah bu ma ne ko sëriñ bi looy sant yàlla mu ne ma lii lépp Baye def na ko moo tax bu ñu ko defee jumtukaay yi bu ñu wàccee war nañu wax ne alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bu baax diggante yii dañ ko daan dox koosee ngi nii tey oto bi ñuy ñëw ñaata oto ñu romb di ñibbi ak ñaata oto po suñ kaw di ñëw mbaa xam ngeen ne fii ak Medina nit ñi dañ ko daan dox kaay demal ma koosi rek nga dem ñëw léegi ci bis bi dara amut ndeysaan maa ngi fàttaliku Cheikh Ibrahim bu Baye Ibra Fall daf ma nettali ci jumaa ji mu ne ma bi ñuy liggéey pom bii ci Kaolack tubaab yi def fi benn pomi xànq mu ne ma sama baay di ñëw Kaolack sama baay ànd ak moom téye ci goxu ci laabu fasam di ko ombatal mu ne bi ñëwee ba toll foofu pom bi jeexee fi nga war a fi mu dalee fi ndox mi dalee mu ne alkaati ba fa nekkoon sifflé yëkkati loxoom bañ xool ko mu ne bàyyi wàccal dañ daan def ko fi egg sa fas ñu ne la wàccal ba nga jeexal pom bi nga soog a éegaat bàyyi ak adabam teggiinam bàyyi ak yaroom bàyyi ak rahmaaniyatu gi yàlla def ci moom ak bëgg gi mu bëgg doomu aadama ba ne bëgg gi ma bëgg nit bët bi may xool nit ku koy xool nit jomb na nga bañ ko bàyyi wàcc bàyyi bara faal omat bi ñuy dox ba ci diggu pom bi mu gestu ko ne ko jéggal ko mu ne ko wéy ne ba pare sëriñ bi jéggal ma kooku moom xolam fees na ci liñ def sëriñam mu def tasarruf ci kawam bàyyi na ne ko jéggal ko mu ne ko wéy na ba pare ñooñu ñooy soldaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bu laajee joxe bakkan ñu joxe ko bu laajee joxe alal ñu joxe ko bu laajee joxe seeni doom ñu joxe ko bu laajee joxe seen alal ñu joxe ko
ooteeb jëm ci yàlla képp ku ko oote di laaj nit mu yokki rek yow waxoo dëgg mbaa ki ne la gëm naa la waxu dëgg. yonent yàlla Ibrahim ba ko yàlla ne ko ooteel gis nga ba muy wax ak yàlla moom mi xam yàlla bàyyi def nañu yonent yàlla Ibrahim ba ko Namrud di sànni ca safara sa Jibril dafa ñëw wax ak moom mu ne ko xam gi yàlla xam lii ma nekkee doy na ma mu ne waaye booba ma tagut mu ne rabbana yi nga gis ci alquran yépp yonent yàlla Ibrahima ko ñaan rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri zi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana li yuqimu salata bam ne faj'al afidatan min an-nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun ba ci nga baatab tahwi haa waaw yaa ñaari feel jooju ñaari maska rek la am ci lugha arabiya hawa yahwi ak hawiya yahwa hawiya yahwa moom mooy ashiqa ku bëgg dara kooku nañ ko wax ne ko hawiya yahwa waaye tahwi la yonent yàlla Ibrahima wax tahwi mooy mu nga mel ni ku éeg ci taaxam kaw moo xam ne 10e étage la ngay yurndoo perdre équilibre di daanu batab hawa yahwi ngoog kooku dafay daanu ci lu dul coobareem mi ngi daanu ci lu dul coobareem makka rek ngeen di gis ku jaay kër gi mu dëkkee di aji loolu ànd na xel xam ngeen loolu àndut ak xel waaye yonent yàlla Ibrahima ko ñaanoon yàlla may ko ko Cheikh Ibrahim Niass moom lim ñaan leer na yàlla na may yàlla indi jamono boo xam ne dootuñ mooy yàlla ci kaw àddina kookoo doon yàlla ci rahma kookoo xam li yàlla éy na nit ñi kookoo koo xam gis na ko xam na ko moo tax mu ñaan ne yàlla na yàlla indi jamono boo xam ne mooy yàlla uuteeg yàlla ci ndigal ak tere dégg dana fi jeex ndax am tudd na lëf rek ci li ko yàlla sédd bis penc ne na buñ taxawee ñëpp du taxaw ba liwaawul hamdi nekk ci loxo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yi ko jiitoon yëpp ku ne wax na ñoo yow nga ne taluma man de taluma kenn tey Adama ne taluma kenn yàlla ayoon na ma lekk nangam ma lekk ko Ibrahim abul anbiya ne taluma kenn Moussa Kalim ne taluma kenn Isa ruuxullahi ne taluma kenn mu ne bañ koy tuddal rek mu ne maa ko moom man mii la yonent yàlla Muhammad yàlla ne ko waxal ñu defal la bàyyi mu ne dinaa yëkkati sama loxo ne ko fàttaliku ma maa ngi nii taxaw sa soppee ngi nii taxaw dinaa yëkkati sama loxo ndu jor ca kaw ñëpp dégg ma ne yonent bi maa ngi nii mu ne ko yow xalil ak asxaabul xalil buntu aljanna nga ne ubbeeku dugg leen soo ko waxee fi mu ne ci jamono bii ñu toll nga xam ne lu nit wax ñu weddi ko dañ naan insaan démagogie nga li ngay wax taxawut ay daaw yi ngay def da ngay oote moo na Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mi ne wali yu du naan wala mu nandale lu dul suma baxru su ko xamut sax benn wali yu mënta naan wala ngay nandale lu dul suma géej ngay tànqee nee na yàlla may na ko lum joxut benn waliyu ci waliyu yi mu mel ne danga ne ko lan la mu ne sama taalibe dafay dugg aljana te yàlla du ko laaj dara xataa bu amoon ay bor sax yàlla koy fay ci xasiinaam waaye duñ ko defal ay tabiyaat di ko jël ci ay xasanaatam di ko fayee keneen sa ndey ak sa baay ji la jur bu fekkee amuñ xalaat bu ñaaw ci yow ci tariqa bi sax dañ dem aljanna yow doom mën nga leen a ramm daf koo taxaw wax koog yonent bi ba yonent bi garantil ko lépp mu soog a jël tariqa bi te benn salaatul fatiha mën na noonu benn laa ilaha illallah ci ndigal nag maa masa laaj sëriñ Maamun ne ko tariqa bi azkar yi mu indi yëpp dafay rot ci sunna ñëw ci alquran
lu tax xusuusiyee bi mu am ci biir tariqa bi amu ko ci leneen ak lu tax bi yàlla ne uzkurullaha zikran kasiran tudd leen yàlla tudd gu bëri ma ne ko sëñ Mamoun ma ne ko tudd yàlla ci lu bëri ci yàlla mooy lan mu ne ma mooy nga tudd yàlla ci ndigalal ku am ndigal ci tudd yàlla boo waxee benn laa ilaha illallah bëri na mu ne ma boo tuddee yàlla ci ndigalal Baay ci ndigalal Cheikhu Tidiane ci ndigalal yonent bi boo ne laa ilaha illallah yàlla ful na ko bu yàgg ba def ko uzkurullaha zikran kasiran boo amul ndigal loolu nag bu la neexee sa dund bi yëpp nga wax laa ilaha illallah waaye amoo am dara ci ngay am li nga wax rek ngay am kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla maa ngi gërëm nag suñu jarbaat bii Ahmad Boucar yenn góor dafa ma masa wax ca Makka 1978 ne ma Sénégal gëmuñ borom karaw gu ñuul ci xam-xam foog nañ ne xam-xam ku sa karaw weexul rek amoo ko te aka bëri ñu seeni karaw weex te xamuñ dara aka bëri waaye kii Hadj Omar Niang mooy baayam di sët ci kan suñ maam Ahmad Boucar Sayyida Roqiya Cheikh Ibrahim Niass mooy yaayam di doom Cheikh Ibrahim di sët ci maam Alaaji Abdoulaye Niass emut foofu de bu fi emoon it bu ñëwee ñu jox ko place mu toog ñu présenté ko mbooloo mi waaye doo futteeku jàng góorgóorlu jub góorgóorlu fi baayam yeeg maamam yeeg maam mataaram yi jaaroon mu jaar fa ba ñemewu maa wax ne agsi na fi ñu egsi woon waaye kuñ ko mbooloo mu toog danañ xam ne ñoo ko jur li muy wax lépp mu di ko utal ay firnde yàlla mu ne yonent bi mu ne Cheikh Ibrahim mu ne te dafa bind mi ngi nii jëlee naa ci diw mu ne bàyyi mu ne yéen shabab bii jeunesse bii da nga ci gis ko am atam yii wala lu ko ees ñu jotaayal la nga naan bàyyi mu ne bàyyi bi mu fi jógee léegi 40 ñaata la 42 ans wala 47 ans 47 ans ci ren ñeent fukki at ak juróom-ñaar amagoo fanweeri at ñu géewal la nga naan bàyyi mu ne bu dul dara sax war ngaa respecté ñi ngay waxat jàng naa ci téere bàyyi ne ca dégg naa ci kaset bàyyi ne su ma bàyyi nee na ma bàyyi mu ne noonu la ñuy waxtaanee ci ku fi newut koo xam ne moo la mag te bokku leen jamono masaadir yooyu yëpp Ahmad Boucar mii ixtiraam na ko ixtiraamul ko nag lu dul dafa xam ne xam-xam fii lañ ko war a jaar mu jaar ko fa moo tax ñu ngi koy ñaanal yàlla man de fu ma ko fekk danaa ne ko jërëjëf ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla def mag xam-xam sanad la yàlla na yàlla bëril say kem ci pays bii gis nga ni lislaam doonee hadaf ci àddina bi yëpp lislaam benn noonu am ci àddina bi mooy lislaam ba bàyyi na ragaluma ci lislaam noonu lislaam doomi lislaam laa gën a ragal ci lislaam xam nga feeñ na fi mu ne yéen ñëpp yéen a ngi seetaan internet bi di dégg doomi jullit ñi ñuy tuddee ay jullit li ñuy wax ak li ñuy def kon Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne dafa jiitu woon jamonoom bokk na ci ay coonoom jiitu sa jamono bam naan ragaluma ci lislaam ay noonam waaye doomi lislaam yi laa gën a ragal ci lislaam egsi ne mbaa tàmbali na bokk te yàlla nañu yàlla musal waaye dinañ gis lu ko gën a bon te nañ ko dégg itam mel na mag mu baax newoon nañu doomu sëriñ bu jàngut dafay sañ doomu sëriñ bu jàngut dafay sañ nañ jàng nañ góorgóorlu ci ut xam-xam wax leen ak mag ñi nañ leen jege nañ leen bëgg nañ xormaal li ñu fi suñ bàyyil ak suñ maam yi xormaal ko mooy fexe ba xam ko léeg-léeg nga gis nit ku am doom mu am ci njureel rek loo am mu juriñoo ko boo dee mu donn la loo fi ba mu séddoo ko ay mbokkam
waaye musul laa teg fenn. Sëriñ Maamun maa gis leetar bu ko bàyyi bind ne ko xadamaat yi may defal liggéey gi may nga di ma liggéeyal maa ngi lay ñaan bu mu dox sa digganteeg mukk sa njàng mi na nga ko ci boole. xaadimu saaxibul faydati bii Cheikh Ibrahima mi tuddee boppam bàyyee ma ko njëkk a dund bàyyee ma ko def bàyyee moom tuddeewul ko boppam daf koo defoon. daf ñu daan wax ne maay sën pays bi lu nit am sànni ma waaye yàlla na ma yàlla dimbale li may def nii yàlla bu mu ci gis sama bopp yàlla bu ci sama bakkan sax am cër. kon shabab bi nañ jàng nañ góorgóorlu addina dinañ mas a tax addina yëpp dinañ mas a boltoo rawatina Sénégal gii ñu nekk taxaw ci seen kanam yéen rek nag yéen ñi di tuddoo taalibe Baay taxaw ci seen kanam kum fekkut nga amee bagage yi ñuy indi doo mën a wax ak ñoom te war ngeen a wax ak ñoom. fayda bii laaj na xam-xam bokkut ci mbooloo yi nga xam ne laajuñ xam-xam fayda bi dafa laaj xam-xam. benn sëriñ mës naa wax bàyyi ne ko ab dongo dee su ko jàngal mu ne ko man ku jàngut mënoo doo sama ndongo ku jàngut man mënoo doo sama taalibe. nañ jàng nag nañ yaru nañ am teggiin nañ xormaal bu baax Medina gëlee ñu dëkk. Baay da ñaan na fa ñaan yoo xam ne man ñemewuma kuy uuteeg ñaan yooyu. ñaan na fa lu ne nag ba Baay di wax ne suqlahumul arzaqa ya'muruna jami'ahum wallaha ya'buduna. yow yàlla nga màng mbooleem xeeti wërsëg yi yéen xam ngeen ne xeeti wërsëg yëpp yàlla màng na ko yóbbu ko Medina. am na ci gone yi ñoo xam ne buñ beroog yow óolu la sax wan génnee péri jamaa won la. oto waxi noppi kër yu baax waxi noppi jigéen ñu bëri ñu rafet waxi noppi lekk gu ne gone yi dem nañ ba nga xam ne sax fi mu nekk ku ci lekk boo naanul garab doo nelaw ndax lekk yu bëri te neex. yére yi xamatuñ ñoom em kër yi noonu kon suq lahumul arzaqa waaye bàyyi nag daf caa teg ne ya'muruna jami'ahum wallahi ya'buduna ndax ñu mën a dundal jumaa yi jaamu yàlla rek. aalimuhum yudarrisul uluma fi kulli saatin yuril fuhuma. ñi xam nañ jàngale bu kenn tëju na nit ñi jàngale waxtu wu ne ngay génnee ay déggin yu bees waxuñ la ngay indi lu bees de déggin yu bees ci waxi ba góor sëñ bi nga di ci génne ay déggin yu bees. waaw jubut du baax bàyyi luñ koy askan dana jub. wal aabiduuna yalzamuuna dhikra jaamukat yàlla yi moom nañ taqoo di tudd yàlla. daa xam nga ne bàyyi ci njëlbeenam Cheikhul Majaanin lañ ko tuddee woon. li juu'ihim rabbi yasuuqul mayra. gaa yi dañoo xiif fi mu ne waaye yàlla na nga indi regg kon naa nit ñi regg nañ de. bu kenn faale ngay wax bu kenn tontuwante lu bon. laa tashtumu abadan laa tadribu abadan gis nga xasida boobu ñun war nañ jotaay buñ toogati sax jàng ko. Sénégal gii ma nekk gisuma fi ko wax ak ay taalibeem lu mel noonu. buñ leen tooñee bu leen fayu tooñ nañ ñu leen gën fuuf buñ leen xasee bu leen fayu xas nañ ñu leen gën xas nañ yonent yàlla Muhammad. yonent yàlla Muhammad waxuñ ko shaa'ir waxuñ ko majnuun waxuñ ko lu nekk te moom la yàlla yónni. waaw gannaaw kooku la ñu moom ci boppam moom Cheikh Ibrahima Niass mu ne wax nañ ma loo xam ne sama xalim ba mënu koo bind. ramoo nii bil fisqi wal kadhibi wa nangam di ko lim ci jawaahir rasaa'il yi ñëpp jàngale ne wax nañ ma loo xam ne sama xalim ba mënu koo bind. mu ne waaye saagakat bi boo melee ni moom da ngay mujj rek soppaliku saagakat yooyu tamit. bu joxe ci misaal bàyyi daana ci joxe misaal garde pénitentiaire yi ñi garde kaso yi. xam nga ñooñu ñu tëj ñoo am kepp. ñooñu duñ dem waaye yooyu doo dem fenn. boo xëyee tëj leen rek mu ne saagakat bi feeg yaa ngi koy tontu loolu kiiraay la sa digganteeg sa borom boo xamee fi nga jëm te yoon wi leer na demal rek.
da nga dem ba dootu la dégg wala da nga àgg foo xam ne dootu la ñemee sànni. Seydina Hasan doomi Seydina Aliyun ak Sayyida Fatimatu Zahra benn waaye dam na ko ci Medina benn yahud di ko saaga mu jëm ca mbooloo ma ca jàkka ja di ko saaga ba digganteem ak mbooloo mi diir bu lu tuutee fi dox mu taxaw waaw ñu ne ko looy taxaw mu ne ko dama bëgg li nga gis war a saaga yëpp nga saaga ko bu ñu àgg ca mbooloo ma ne ba ma saagaa ñu rey la te bëgguma ñu lor benn bakkan ngir man. Allahu akbar. mu téye ci loxoom fóon loxo ba biir ak biti ne ko man tam maa ngi gën ci yàlla ne doomu yonentu yàlla Muhammad nga. nit ku baax noonu lay mel lu bon jarut fay wante. baleen leen ñi bon baleen leen ñu bon. ñi baax ñi bon bu ñu leen xëcc mukk ci mbon yonent bi ne la kees ji nit mooy immaa yi. in ahsana naasu ahsantu wa in asaa'u asa'tu mu ne kookoo yées ci nit ñi bu nit ñi baaxee rek ma baax waaye ku bon rek Sénégal fi ne da ngay dégg yéen a ngi si daan télévision bi da nga xam ne maa la gën a bandi da nga xam ne maa la gën a woyu da nga xam ne maa la gën a xamadi yeneen koy dégg de aller retour maa la gën a xamee di dañ koy wax du waxoo dara nag xas nga sa bopp ba pare yonent mu ne bu nu bokk ci ñooñu mukk bu nit ñi bonee ma bon bu nit ñi baaxee ma baax mu ne saxaaba yi laaj ko ne ko nooy benn mu ne bu nit ñi bonee bàyyi leen ak seen bon buñ baaxee fekk ma ci mbaax loolooy dëgg yàlla ñu yàlla defal jàmm yàlla ñu yàlla wattu ñu ngi ci njëlbeenu nawet yàlla na yàlla dotti barke asamaan yàlla na génnee barke suuf yàlla ñu yàlla may gàncax gu barke yaa rabbi yàlla nañ ko muuroo te bokk ci ñi sant yàlla ñi ngi jëm ci ay jongante yaa rabbi ya allah ñi ngi ñaan ci barke suñu sëriñ ci barke pàkk bi ñu toog ne yàlla ñu ci yàlla musal te yàlla na mel niñ ko bëggee mooy jàmm amiin yaa rabbi amiin yàlla buñ ci xas kenn yàlla bu ñu ci kenn xas yàlla buñ ci saaga kenn nit ñi nañ moytandiku xas koo xam ne yéen a bokk benn dëkk boo feebaree moo la war a seeti booy ngénte moo war a teew booy am jabar mu ñëw ca céet ga boo dee moo la bëgg moo lay gunge kooku xas ko óorut xas nit koo xam ne bu ngeen fëlee yéen ñaar ci mbedd nga wut foo jàdd baaxut liñ koy def li tax ñu di ko def jaru ko loolu ci yàlla rek la daganoon oote jëm ci yàlla waaye bëggal nit dara rek tax ngay mooy yàlla yàlla ñu yàlla musal ci loolu xadiis yonent bii lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya rizqaha wa ajalaha fattaqu llaha wa ajmilu fi talab bakkan du dee mukk lu dul li mu war a am dana ko am li mu war a dund dana ko dund mu ne yonentu tekki ne ragal leen yàlla te rafetal utin wi mu ne sama bàyyi ne moom la ci def ca daan teg ne li nga njublang ba jot ci moo ne boo waxoon dëgg jot ci waaye yàq nga sa der ba pare kon yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne lu ñuy ut lañ koy ut ci dëgg te lépp lu ñu yàlla jox yàlla nañ ko sant lépp lu ñu yàlla xañ te coobareem la yàlla nañ ko delloo itam di ko sant yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne dañ naan yàlla alhamdulillahi alladi la yuhmadu ala makruhin siwa yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne bu bànneex amee ñu sant yàlla waaye bu tiis amee ñu delloo suñu bopp ci yàlla sant yàlla yàlla ñu yàlla boole ci loolu maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu